waaleykum sama gars yi maa ngi di saaru baax di leen jaajëfee vidéo bi nag faaw mu am suite parce que man li ma bëgg a wax yëpp mënuma kaa wax si vidéo bi damay ñëw si prise yi ndeysaan moom yàlla daa dogal ndax amoon ay wax yaa xamante ne waxoon naka la bëri ay leeral si troisième mandat bi ba mu jaraloon ko mu dem si kilifa diine wax leen neneen li fi amoon en 2011 lu jëm si candidature lu jëm si troisième mandat ba ay bakken wadda si jamonoy Abdoulaye Wade loolu la bañ mu amaat Sénégal moo tax mu waxtaane ko loolu dootu fi amati ba mu dem waxtaane ka kilifa diine yëpp léegi ñu déglu ko. Nul ne peut faire plus de 2 mandats non du ñu wax 5 ans dañu naan rek nul ne peut faire mais nul ne peut faire amul lu ko jiitu ah non nul ne peut faire 2. acca na vaar bi ñëw vaar. donc man si sama li ma jàpp ak li ma gëm mooy bu ñu ma falaatee j'ai fait mon second mandat de 5 ans te nekk 7 plus 5 faudra partir. waaw sama gars yi li ma leen yàgg wax rek gis ngeen combat bi du woon sax wala affaire Ousmane Sonko bi la tuuti la si ndax Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk dina bokk par A ou B par force Ousmane Sonko gagné na combat bi ba pare bâtiment laay wax ak yéen nag léegi li ma leen yàgg wax rek gis ngeen combat bi est loin d'être terminé ñu ngi gis ngeen 7 mois yi des nii 7 mois de résistance la parce que Macky Sall mënoo fexe mënu laa la fexe ba am 3e mandat mënoo nekk parce que daa ko xeexoon si jamonoy Abdoulaye Wade ba mu jaral la 2016 nga dem def révision constitutionnelle nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs loolu yaa ko bindul woon jarul nga di ko répété yaa ko bindul woon nga leeral ko entre 7 ak 5 nga ne 7 moo la ba njëkk bi 5 mooy deuxième bi mu nekk ñaari mandat il faudra partir kon il faut partir ñi nekk si jàmm abonné leen pour la suite du vidéo